أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد المكين وعلى آله وصحابته وأسنى خديمه وأمته وسلم تسليما mbokki daaray Masaalikul Jinaan ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen te ñaan sunu borom subhanahu wa taala nangul ñu suñuy jaamu yàlla te jéggal ñu suñuy mboolem rëcc-rëcc ñu dellusiwaat ci sunu bind tey ci téere bii di Masaalikul Jinaan tey nag ñu ngi war a tàmbalee ci wa minhu jalla wa huwa qaadil li watar man amahu saa raghbatin min al bashar foofu lañ war a tàmbalee danga naan wa atlubu ngay wax wa atlubu maa ngi sàkku minhu ci yàlla jàlla màgg na maa ngi sàkku ci yàlla mi nga xamee ne ku màgg la te waxwate moom qaadin mooy aji faj li watari man ñel aajooy ka nga xam ne amahu jublu na ko saa raxbatin di boroomu xeemeem minal bashari ci mbindéef yi sëriñ bi nee na maa ngi sàkku te li may sàkku ci yàlla laa koy sàkkoo yàlla mi nga xam ne mooy aji faj aajooy képp koo xam ne jublu na ko ngir xeemeem ko moo xam mbindéef mu mën a doon nag kon sëriñ bi dafa cee doxale lu am solo avant muy ñëw ci li muy ñaan daal di tagg yàlla bàkk ko ndax kat mooy ki nga xam ne ku ko dëgmal ngir sàkku ci moom dara rek loolu moom ci coobareem mën na la ko defal bu fekkee ne moo gën ci yow amul kenn koo xam ne da nga fëgg buntam mu lay gàntal déedéet comme yàlla moom mooy ki nga xam ne suu fadlin ala naas mooy ki nga xam ne daal ay terangaam du dañ di ko defal ay jaamam yàlla bokk na ci doon gim doon karim moom ci jëmi boppam moo wax ne na ngeen ma ñaan waaw ud'uuni astajib lakum ñaan leen ma ndax li ma yor bari na lool te yéen a ko tax a jug kon nag lu ci waay soxla na ma ko ñaan te jege naa leen waaw fa inni qaribun ujibu da'wata da'i iza da'ani kon yàlla daa wuteeg doomu aadama gis nga doomu aadama léeg-léeg nga am benn aajo boo bëgg dem ba àgg ci moom waaye daf lay gàntal léeg-léeg sax du caagi ne dafa ko tële waaye xëy na ragal na su joxee lim yor mën naa jeex mais yàlla loolu moom du jëfam ndax maa indakum yanfadu maa indallahi baax ki nga xam ne li mu yor du jeex kooku moom day mën a joxe te buy joxe du ragal ak manqué di ca am kon yàlla loolu yi bokk na ci li ko wuteel ak doomu aadama amul kenn koo xam ne danga yaakaar ci moom dara nga dëgmal ko di ko sàkku mu gàntal la ko déedéet saa bu ko gàntalee daa fekk ne gënul ci yow sëriñ bi nee na ci yàlla moom nag lay sàkku añ yuñ jiya mu musal kulla man képp ko nga xam ne xaraa jàng na su dee waay wi noonu xaraa lañuy wax mais xaraa kulla man xaraa képp koo xam ne jàng na kitaabana suñu téere bii di Masaalik aw xat tadabbara wala mu setantal fii ci téere bi aw naalahu wala mu am ko bi milkin ci ak moomeel aw ijaara wala yooloo aw bi kitaabatin wala bind aw istihaara wala ak àbb sëriñ bi nee na maa ngi ñaan yàlla sama boroom mu musal képp koo xam ne dangaa jàng téere bi kon yow mi nga xam ne yaa ko jàng sëriñ bi ñaanal na la te ñaan gi mooy yàlla defal la nga mucc àdduna waaye mucc àllaaxira moo tax kon téere bi jar naa jàng ndax ko jàng rek da nga dugg ci ñaanu sëriñ bi
ñaareel ba wala koo xam ne qad tadabbara fiihi dafa setantal téere bi koo xam ne daf ko setantal yër ko lu ñutu ko biir ak bitti kooku tamit maa ngi ñaan yàlla musal ko. wala ñetteel ba koo xam ne naalahu daf ko am bi milkin ci moomeel maanaam daal dafa moom téere bi moomeel ga nag mën naa ame ci danga ko jënd wala dañ la ko may wala sax nga donn ko yooyu yëpp mën naa doon ak milk. kooku tamit maa ngi ñaanal yàlla mu defal ko mu mucc waaw mu mucc adduna ak àllaaxira lépp loo xamante ne xeetu jafe-jafe la ba tax téere bi doonte jàngoo ko yow sax yow fexeel ba am ko rek waaw fexeel ba am ko ndax lan nga mën a dugg ci ñaanu sëriñ bi. aw ijaara mooy yooloo ijaara mooy ma lay liggéeyloo soo noppee ma fay la waaw loolu mooy ijaara. wala sax koo xam ne daf ko amee ci ijaara da nga doon liggéeyloo benn waay nga pare mu fay la masalik wala sax mu neexale la ko koo gi tamit maa ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla defal mu mucc waaw. aw bi kitaabatin wala koo xam ne daf ko bind kon yow mi nga xam ne yàlla dogal na sa loxo rafet soo ko mënee nga bind téere bi ndax nga mën a dugg ci ñaanu sëriñ bi. aw istixaara wala koo xam ne sax amu ko mais daf koo àbb kooku tamit maa ngi sàkku ci yàlla sama boroom mu defal ko mu am ak mucc. ñaan gi nag maa ngi koy xettalikoo bi jaay xibbi naa ci daraja yi sunu soppe ba ash-Shafi'i ki ajram ahmada turam moo di ahmad salla yàlla na yàlla doole xéewal wasallama te mu musal ko alayhi ci moom sarmadan ba faw. kon ñaan gi daal maa ngi koy jaare ci daraja yi sunu soppe bi tey ajram ja kooki mooy ahmad yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa bokk ci ay turam yi nga xam ne yàlla moo ko jagleel avant muy ñëw ca ngay déggee ca Isa bam naan wa mubashiran bi rasuli yaati min ba'di ismuhu ahmad kon ahmad daa bokk ci tur yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne nag yàlla ko yàlla defal xiiwal ak jàmm goo xam ne day sax ba faw wa alihi te mu defal ko ay njañoom wa sahbihi ak ay saxaabaam wa kulli man ak képp ko nga xam ne asaarahu wala ngeen ixtifa topp na asaarahu ay jeexitam ilaa yemul fitan ba bisu fitna ba. kon salaatu wasalaam googu bu mu yem ci yonent bi waaye yàlla na àgg ci ay njañoom ak ay saxaabaam ak képp koo xam ne topp na ay jeexitam ba keroog bisu fitna ba mooy bis penc. sëriñ bi nee na abwaabuhu téere bii di ay buntam salaasatu ñett la kon téere bi ay buntam bariwul ndax buñ koy xool ñetti bunt la waaye nag bu ne ñetti bunt rek nga yaakaar ne kon téere bi moom xëy na njàng mi mën naa bañ a diir déedéet ñetti bunt yooyu ngay xeeb de bari waaye na téere yu am fukki bunt tam moo leen ëpp. kon téere bi ñetti abwaab la bu ko defee abwaab yooyu ci seen biir dana am ay fasl maanaam ay fasl boo xoolee abwaab yi maanaam bunt yi buntu moom moo gën a rëy faslu ndax jëmmi abwaab yi ci biiram da nga ciy fekk ay fasl waaw day mel ne bâtiment bi rek waaw bâtiment bi tey soo duggee ci bunt bi ngay njëkk a jot da nga fekkaat ay néegaat ci biir kon day mel ne néeg yooyu mooy fasl yi ci misaal su ko defee nag wa qablaha jiitu na leen maanaam abwaab yooyu danañ jiital shay'un dara muqaddaman lu ñu jiital faraaya na nga sàmm ko laxaal yépp kon dafa may ñëw ci ñetti abwaab yooyu danaa def benn muqaddima su ko defee nag muqaddima boobu moom bu gudd la tamit waaw dana jël ab pàcc ci téere bi boo xamante ne bu yaatu la. sëriñ bi nee na awwaluha buntu bu njëkk ba nag la ma cay jàngale mooy fii zikri baynil xalqi dama cay tudd diggante xalq maanaam diggante mbindeef yi
te bu ma ci ñëwee haddan wa tafsilan danaa ci ñëw indi ci ay adat mooy ma limal la mbindeef yi waaye lu ci nekk nag ma teqantal la ko waaw mbindeef sàngam naka nga war a doxeek moom naka nga ca war a def loo ca sañ loo ca suñut lu ci nekk wa baynil xaq ak digganteem yàlla mi nga xamante ne mooy al xaq kon yooyu yëpp sëriñ bi dana ko indi ci buntu bu njëkk bi wasaani ñaareel ba fi dikri razailil wara su dee buntu ñaareel bi moom dam cay leeral mooy def cay tudd caay-caay yi mbindeef yi caay-caay yi nga xam ne dana gaar léegi-léegi doomu aadama bi su ko defee razail yooyu nag zahiratan daf caa am yoo xam ne daa feeñ baatinatan am ci yoo xam ne daa nëbb xay su daa foo xam ne des na ko gis kon buntu ñaareel bi loolu lañ ciy leeral saalisaha buntu bu ñetteel ba nag fii dikri aadaabin nekk na ci tudd ay tëddin maa fadailin ànd ak ay ngeneel wala ngeen maa fadail ànd ak ay ngeneel buntu bu ñaareel ba nag daf cee tudd ay teggin waaw ay teggin la cee tudd te buñ ne teggin nag ñaar lay doon teggin diggante jaam bi ak boroomam ak diggante jaam bi ak moroomam yëpp dana ko leeral waaye nag dana ci toftal ay ngëneel yu am solo mis kon na nga ràññeeku laxaa yëpp fexeel ba yëpp nga ràññeeku soo ko ràññee tantafiha kon da nga jëriñ kon daal téere bu am solo la wax dëgg yàlla hada qamal awaanu linsiraafi waxtu soppiku wa lil maraami ñenn càkkuteef yi wanat lu bu te danañu sàkku alaawna ndimbal minallahi gu dikkee ci yàlla assalaam yàlla mi aji mucc ji ayib sëriñ bi nee na xamal ne kon léegi nag maa ngi fas yéene soppiku jëm ci li nga xam ne mooy sama càkkuteef mooy dugg ci téere bi waaye nag maa ngi sàkku ndimbal lu bàyyi koo fa yàlla mi nga xam ne mooy aji mucc ji ayib lépp luy nuru xeetu mànkte loolee de yàlla mucc na ca set na ca wicc kon nag dañuy taxawlu foofu rek incha allah suñu dellusiwaatee door a continuer yàlla ñu yàlla defal déggal topp ak jariñ assalaamu aleykum wa rahmatullah